mbokki safi ci mi kagn nitu yena ni nga dang kiking dina kagne kingi ñam abdoulaye fay ñam hiss ngay nadu ndax o tolu jamono ni xamane nga ne aduna ni jeen ba jaxdit ba titit te barak di pexé we waral inem rat musiba ni ko xrusit ngabu wote guza covid 19 em nak o pagar ko nga aduna ni jeen po apit ay bo la yox na la yox ngur ci xamane nga ne ci te ko kurci tubab ci ngal na mbokki zavi ci ngir bo min mucc musiba ni rat nga aduna ni bo respecter ad mesure ci xamane nga ne ci etat tek en place wu ndanga na medecin ci bo respecter at ci bo bokh ñe yax ci mbu bo hawis pul ci mbu te bo am ko mak ci kahan ci etat wi na ko mak ci bakakat janga waye baka fa du mbeddani ngal na mbokki zavi ci ko zay ki warak idina wo paje warak idina paje wo tubab ci jemit ba inah di bo jemit bo inah di eni min bo pul nga rek wetna bo hol bo bo fu kahan ci te bo am kom ak ci baax na baax message me ngra ke pour mpay zo hisanadu mi kanjisu ñana nga tikinde na kanyek.